Yakin Gassama si ndorteelu suñu jàkkaarloo dama la bëgg wan benn nataal nga wax ma lu muy yan souvenir yan fàttali nga si am. ah kii lycée Ahmed Fall la. Ahmed Fall de Saint-Louis foofu laa defee sama cycle secondaire 6e ba 3e. ba un peu seconde sax début seconde. lycée Ahmed Fall moom li ma ci fàttaliku daal mooy sunu surveillante générale. yooyu tubaab yi ñoo fa nekkoon. madame Belgodère mu nekk surveillante bu metti ndax boo ñëwee 5 minutes de retard sax mu ne la ay ca donc dafa amoon rigueur boo xam ne dañu ko inculqué woon foofu doo tardé da ngay jàng say leçons il faut être excellent te tamit macha allah foofu nag su ma la wonoon sama palmarès tamit am palmarès bu xaw a am solo. waaw parce que amuloon benn matière boo xam ne daan naa ko mettre de côté lépp laa doon jàng donc distribution des prix daal daan naa ci am ay dañ ma daan téyel sax liñ ma daan jox ci ay cadeau donc ay souvenirs yu baax laa fa am formation bu dëgër bu solide laa fa jële ak rigueur ci sa li may def donc loolu moom guidé ci sama parcours après scientifique et autres waaye lycée Ahmed Fall lycée bu vraiment ñun vraiment buñ ko mënee lépp luñ ci mën a def daal pour que lycée bi amaat l'aura d'antan nga xam ne xale yi jigéen ñi surtout parce que c'est un lycée de jeunes filles xale yi jigéen ñi ñu gën leen jàppale pour que comme ñun ay scientifique lañ ci domaine boobu ñu gën a xarañ ñu gën a investir seen bopp ci wàllu mathématique wàllu science physique chimie et tout ça donc ce serait une très bonne chose am na luñ ci jot a def suñu académie ñu ngi leen di jàppale utal leen ay mentor yoo xam ne matière yi nga xam ne dañ ci am ay jafe-jafe xale yi dinañ ci mën a gën a jublu et puis ak exceller foofu waaw donc vraiment c'est un excellent souvenir dëgg la ma am ci lycée Ahmed Fall. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen ñetteelu limatu héritage ma ànd ci tey ak Yaykeen Gassama Yaykeen Gassama doon soxna suñu ràññee ci xam-xam ak saytu fii ci Sénégal ak ci Afrique Yaykeen Gassama maa ngi lay nuyu. Pape Sène maa ngi lay fay. Yaykeen Gassama mbokki fan nga fii ci Sénégal. man mën naa wax ne xëy na Sénégal yëpp laa bokk. parce que boo demee Ndar dem naa fa ay mbokk fii Dakar sama mbokk yu bari ngi fi ma dem Thiès tamit fa laa juddoo sama wàllu papa ñoom foofu la ñu nekk daanaka waaye booy seet dem ci origine ya fa ñu jóge ñun bundu la ñu jóge parce que ay Gassama jaabi lañu Alaaji Salim Gassama moom mooy sunu maam Salim Gassama ñëpp xam nañ ko ci jàngale amee ay daara boroom xam-xam ku ñu respecté foofu sa maam nag Boubacar ki nga xam ne moom moo jox sama papa moom dafa toppoon chemin de fer bi moo ko indi ba Thiès mu ñëw installé foofu nag donc loolu moo tax ñun ñii génération bi nga xam ne moo ci tegu ñun ñëpp presque Thiès la ñu juddoo sama côté yaay nag ñun waa Gorée lañu sama maam moom Ndiouga Dieng lañ ko daan wooye moom armateur la woon kër yu bari à Gorée moom moo ko moomoon te moom tamit dafa doon yëngatu daal ci commerce bi di jële ay marchandises ci dëkk bi ci biir di ko indi foofu au niveau du port su ko defee bateau yi mën ko yóbbu à l'étranger ci beneen wàll bi man tam surtout Ngamdi Njaay laa bu Tëngéej Ngamdi Njaay boo demee Tëngéej bon kenn du ko fa laajte ndax moom ma nekkoon dans les années 50 le premier directeur de l'imprimerie nationale du Sénégal dañu jóge Gorée ñëw Rufisque ñu installé foofu donc Thiès Rufisque Dakar Gorée originaire de Tamba Sénégal la ñu bokk. dëgg la yow Thiès nga juddoo. Thiès laa juddoo
sama papa parce que il est de Thiès moom inspecteur du trésor la woon moom famille yam yëpp moom foofu la ñu nekk. booy xool li ci ëpp ci famille bi presque yëpp Thiès la ñu nekk. Thiès nga jàngee tamit sa daara bu ndaw. école élémentaire. waaw Thiès laa commencé kii sax école coranique. ndax man bi ma amee 3 ans lañ ma dugal ma commencé jàng alxuraan ensuite nag ñu dem Rufisque papa xam nga dañ ko doon affecté un peu partout donc fu ñu ko affecté rek ñu topp ci ak bagage yi donc mu dem Rufisque ñun ñu inscrire ñu foofu école Coxo foofu laa jàngee ak Serigne Mbaye Thiam d'ailleurs ñoo bokkoon ban primaire 6e école primaire ba CM1 toujours ñoo daan bokk ba su jëlee P ma jël 2 su ma jëlee P ma jël 2 noonu lañ ko doon jàppante. Serigne Mbaye Thiam nekk PS. waaw bi nekk waaw actuellement le ministère moo amee je pense moo nekkoon éducation. waaw moo nekkoon éducation voilà. donc kooku sama càmmiñ la sama xarit la te dañu yàgg depuis notre enfance dafa di vraiment nit ku un homme de valeur la nit ku baax donc sama éducation primaire bi foofu laa ko Coxo laa ko passé ensuite secondaire ñu dem Saint-Louis sama papa ñu affecté ko Saint-Louis donc ñu topp ci si laa demee lycée Ahmed Fall donc jàng fa vraiment lycée bu baax comme ni ma ko waxee woon sànq du lycée boo xam ne bon tubaab yi vraiment kii ñi ñu doon inculqué daal wax dëgg yàlla dafa di lu am solo loo xam ne ëllëg daf lay jàppale ci sa éducation ay honnêteté ponctualité sérieux ci sa travail fonk say parents yooyu yëpp dañu ko doon inculqué ensuite ñu jógee fa nag ñu dem Kaolack là aussi Gaston Berger foofu sax la ñu bëggoon a yóbbu ci ay filières littéraires parce que ñoom dañu gisoon ne que j'étais bien en ay philosophie ay toutes les matières ay anglais français et tout ça lu ñu ne ma wax sama papa ne ko waaw yaay kenn est-ce que serait pas mieux ñu yóbbu ko mu def filière littéraire parce que elle est vraiment bien sama papa ne leen déedéet moom science lay def bàyyi leen ko mu continuer en science donc c'est comme ça foofu la vocation bi tamit ñëwee parce que dama daan waxtaan ak sama papa moom man yaayam lañ ma tuddee donc moom dafa amoon une affection particulière à mon égard daf ma bëggoon bu wàcc liggéey ba wàcc man maay ñëw ci wetam maa koy indil ndox muy naan maa koy bu sonnee maa koy bës dama daan te mën na ma tuuti woon nag dafa daan tëdd may yéeg ci kawam di dox noonu laa ko daan maase donc dafa amoon vraiment relation bu particulière ak sama papa bëgg ma vraiment. mu xiir la bu baax ci jàng ci xam-xam ak ci science baax ci waaw moom moo ma ci jëkk xiir moom ma ci poussé waaw moom ma ne vraiment il faut aller très très loin fu mu gën a sore demal waaw tu vas réussir donc ma gëm ko parce que xam naa ne lu baax rek la ma bëggal ma gëm ko et puis nekk ci man tamit waaw dem faculté des sciences taxaw ma fenn faculté des sciences waa université ndax faculté des sciences temps yooyu boo amaan on avait combien peut-être une vingtaine de matières maths physique chimie biochimie géologie biologie animale physiologie xaw ma ñaata matière te bu ci nekk dafa am xam nga dañ koy compartimenter ba ne chimie dafa am chimie organique chimie minérale et cetera mais 6 moo nekkoon note éliminatoire examen ci matière yëpp boo ci amee benn 6 rek on te met de côté foofu da ngay toog alors donc je me suis battue ma ne il faut que ma jàll mu tombé grève temps yooyu xam nga étudiants yi moom tout le temps fac université ñu ne dañuy def un engagement triquinquennal boo paree jàng da ngay toog 15 ans yoo xam ne da nga ko war a jàngale dans des écoles dans des collèges et cetera loolu mooy doon condition pour ñu jox la bourse il faut nga signer engagement bi étudiants yi nag ne du ci dal ñun duñu signer engagement da ngeen ñuy bàyyi ñu jàng suñu paree ñun ñooy seet fu ñu neex ñu dem
gouvernement bi bañ étudiants yi dem en grève année boobu on a failli perdre une année invalidée mais yàlla def bon on a pu récupérer l'année donc benn session la ñu def muy session d'octobre benn session alors sama papa na ma bul jël bourse bi man maa lay fayal say études waaw boo paree nag yaay xool lu la neex nga def ko maa ngi fàttaliku bi may soutenir sama thèse nag sama xel yëpp dafa demoon ci moom ndax daf ma jàppale te malheureusement fekkewu ko waaw donc c'était ay moments yoo xam ne c'était assez émouvant donc bi ma jàllee bi ma jàngee foofu université en faculté de sciences. donc bu ñu desee sax université boobu jamono bëri woon na ay xale yu jigéen yu doon jàng science foofu Cheikh Anta Diop. bariwul woon trop. non bariwul woon on faisait à peu près xëy na moins de 10% des effectifs waaw. bon on n'était pas bariwuñu woon trop te en général sax dañ daan wax. ñu ñaaw ñi jigéen ñu ñaaw ñi la ñuy orienté en science alors boo ñëwee commencé xaw a cappi-cappi ñu ne non yow xam naa médecine nga nekk wala science de ko mais yow waruloo nekk fac de science donc dafa amoon ay genre nu ñu koy woowee sax dafa amoon benn une façon de voir les scientifique mooy koo xam ne xamul àdduna scientifique mooy koo xam ne bëggul dara day toj rek mu ko toj rek di dem waaw donc boo ñëwee bon ñëw ak sa xëy na ni nga mel ni nga la éduqué bon les gens te disent bon yow xam naa daal xëy na beneen fac nga médecine nga war a nekk wala science ko mais fac de science daal waruloo fa nekk. waaye yow ngay dem rek. dem ba am sa lijaasa maîtrise Cheikh Anta Diop. dama gëmoon ne foofu mooy sama voie. waaw surtout en physiologie parce que dafa di domaine bu ma mës a intéressé dañu amoon prof boo xam ne moom microbiologie sax la ñu doon defal mais en même temps physiologie bactérienne alors il s'appelait Yvette Paresse man kooku buy def ay coursam vraiment dafa di je m'y retrouvais dama daan gis li nga xam ne moo ma gën a intéressé ci àdduna donc foofu nag aussi laa gisee sama voie parce que xam nga science dafa yaatu donc mënoon naa choisir géologie comme seen xarit bi Fary mënoon naa choisir physique mais dama ne damay choisir physiologie biotechnologie moom laay choisir parce que loolu laa gën a moom laa gëm moom ma neex donc je pense que c'est là où dinaa mën a vraiment exceller sama potentialité yëpp mën naa ko génne foofu donc c'est important que xale yi bu ñu leen di jàngal ñu teg leen ci yoon c'est-à-dire ñu am ay mentors ay nit ñoo xam ne ñu leen di orienter ñu leen di conseiller wax leen y a telle discipline bi su ma xoolee man seen note dinaa ko ne kii kat xam naa ne kii nga ci mais peut-être dans beneen discipline dina la tu seras mieux mais ñoom bu may wax ak ñoom parce que je le fais souvent su may wax ak ñoom tam dañ may wax li ñu bëgg te en général li ma constaté mooy dañuy gis prof mu leen di jàngal façon bi mu leen di jàngale ak message bi mu leen di indil loolu moom moo leen di neex ba ñuy ñëw ci prof bi ne ko dama bëgg def li ngay def xam nga donc c'était un peu ce mentoring bi nga xam ne dama ko teel a commencé dañ ma recruter à l'université rek ma commencé avec les étudiants yow ba ngay nekk ndaw sa waajur bu góor njëkk a doon sa mentor xiir la si jàng nga dem fa tamit fekk si daara yi nga jaar yëpp ay jàngalekat yoo xam ne tamit ñu gën la pousser si matière scientifique yi nga jugee université Cheikh Anta Diop dem France Bordeaux après fa nga defee sa 3e cycle maanaam fa foofu njeexital bi foofu nga ko defee nga doon xale bu jigéen dem dëkk bu sori jamono jooju xeetu xarala yu bees yi melul woon ni mu mel léegi nii amul woon vocal WhatsApp wala di Facebook wala Instagram nan nga doon dundee wéetaay boobu noonu. C'est vrai que période boobu
maa ngi am 23 ans pare sama maîtrise xam nga ba tey ki yëguloo muuraguloo torop alors ba ma fa demee yàlla def ma dimbali je crois que ndimbali yàlla la parce que dama dugg ci benn dama ñëw gis ay xarit ñu ma xamoon bu yàgg ma dem Paris fekk leen fa bon ñoom dañu nekkoon ci benn kuréelu mouridisme. Foofu nag c'était ma première rencontre avec Serigne Touba. C'était à Paris si laa xamee dafa mel ni quelque chose qui m'a ébloui ma ni tiens cette dimension spirituelle philosophique mystique de Serigne Touba foofu laa ko découvrir donc yàlla moo ma dimbali boole ma ak ñooñu ba tax sama séjour li ma fa def yëpp ça c'est macha allah très bien passé aw ma fa benn jafe-jafe dama amoon une bourse française et une bourse du gouvernement du Sénégal donc loolu moom ma jàppale ba ma mën a dund foofu def sama DEA avant DEA sax j'avais fait 2 autres diplômes la même année 2 diplômes de spécialisation def DEA bi après def sama thèse donc machallah donc j'ai travaillé sur bon c'était des espèces nag yu foofu yu nekk foofu des pinus les pins mooy ak ban domaine science précis la woon biotechnologie waaw amélioration génétique xam nga bu ñu nee amélioration génétique c'est un peu de la physiologie c'est de la génétique waaw dañuy seet ci espèce bi ci garab gi lan moo ci baax ñu yokk ko seet ci garab gi lan moom moo ci baaxul walla c'est de moindre performance nga wàññi ko waaw su ko def walla nga éliminer ko sax donc de telle sorte que da ngay en fait dañuy croiser da ngay def ay hybridation jéem a jël fii ci espèce bi jël fële boole leen mu indil la benn hybride boo xam ne ce qu'on appelle effet hétérosys dafay génne li gën ci bii ak li gën ci bële voilà nga def ko nag ci benn garab bon c'est ça l'hybridation l'effet hétérosys ensuite nga cloner ko ndax boo defee sa croisement yi ba noppi xëy na ay benn walla ñaar nga ciy am mais nag boo ko bëggee wasaare am ci plantation am ci il faut des milliers ou des millions donc c'est un peu ça sunu liggéey. seet nan la ñuy sa thèse si loolu la woon sama thèse waa ci loolu waaw nga jàng léegi def sa thèse ba jeexal téere yi nga ne da ngay ñibbisiwaat. waaw. bi ma paree Bordeaux ba def sama thèse dama ne dootuma fa toog damay ñibbisi bi may ñibbisi dama dem jëli sama carte de séjour à l'aéroport ma ne leen téye leen seen carte de séjour mi ngi nii ma ne ko damay ñibbi sama réew ma ne ma vous êtes sûr de ce que vous voulez ma ne ko oui parfaitement mu ne ma dañu dem nga signé ko ma ne ko waaw ñu dugg ci aéroport dañu am bureau policier dañu am ay bureau ci gannaaw ñu dem ci bureau mu génnal ma benn feuille ma bind maa yaay kenn gasama voilà je déclare voilà teg fa carte de séjour noonu laa ñibbisee parce que dama gëm ne boo jàngee ba noppi da nga war a ñibbisi ci sa réew defar ko te ñun ñoo ko mën a defar keneen na la fa personne ne le fera à notre place te loolu li ma doon def xam naa ne am na ci wàll wu bari woo xam ne dinaa ci mën a dimbali askan wi ndax c'est une recherche appliquée du loo xam ne da ngay toog ni di xalaat rek déedéet waaw te xam naa ne buñ ko appliquer Sénégal defe naa ne agriculture bi dina ci bénéficier ak tout ce qui gravite autour de l'agriculture muy les paysans les éleveurs et cetera dinañ ci mën a bénéficier. yow loolu nga ci xamoon moo tax ba nga jàngee nga ne léegi damay dellu ci jàngale ba pare dimbali askan wi. ñu bénéficier ci loolu li ngay wax yépp. nga dem nga nekk université Cheikh Anta Diop doon fa jàngale lanati sax. maa ngi jàngale naa biotechnologie. mais xam nga booy sëgg a commencer da ngay jël étudiants yu ndaw yi moom mooy première année yi bon biologie cellulaire lañ leen di jàngal lan mooy une cellule
les parois les chloroplastes les mitochondries yooyu lañ leen di jàngal mooy la base du vivant parce que bio yi li ñuy def yëpp ce sont les sciences du vivant lépp luy dund ci àdduna nan lay doxee donc ñun loolu lañ doon jàngale ensuite ñu évoluer ma jël yeneen étudiants comme ay classe ou licence yoo xam ne microbiologie laa leen doon jàngal maîtrise maa ngi leen doon jàngal physiologie du développement moom mooy nan la garab di croître interaction yi sol hormones yeeg éléments nutritifs yi yooyu la ñuy jàngale ensuite mais fi mu nekk nii maa ngi jàngale ba léegi te li ma leen di jàngal mooy bioéconomie maanaam li nga xam ne moom mooy xam-xam bi ñu jëlee ci wàllu science nan lañ koy transférer ci économie bi pour que mu gën a développer ma jox leen ay exemple boo nee ma jël benn rek énergie les bioénergies xam nga temps yëpp dañu naan il faut que ñu wàññi li ñu utiliser ci pétrole parce que c'est une ressource boo xam ne elle n'est pas renouvelable donc il faut que ñu dellu ci ay ressources yi nga xam ne day am tout le temps mooy ressources renouvelables yi mooy gàncax gi mooy énergie solaire mooy énergie éolienne mooy énergie marémotrice c'est-à-dire géej gi yëngatu ba mu yëngatu comme tamit énergie la mën nañ ko utiliser ndax bu ñu demee ba au lieu que ñu utiliser pétrole ñun am nañu géej am nañu donc énergie marémotrice ñu koy utiliser am nañu biomasse mën nañ ci génne diesel mën nañ ci génne essence à partir de la biomasse donc yu demee noonu ba ma lay jox juste benn exemple ci li may jàngale en matière de bioéconomie te loolu yëpp ay xam-xamu xarala donc sur les biotechnologies moom moo koy permettre bëgg naa étudiants yi ñu xam ne li ñuy jàng du rek loo xam ne dañ ko war a réciter def ko ci benn feuille mu jeex mais dafa di loo xam ne ëllëg daf leen war a jëriñ et que bu ñuy orienté wu tamit ñu xool secteur yi nga xam ne dina leen ñoom dinañ ci mën a sax créer seen propre entreprise defar ci seen produit bopp ba noppi commercialiser ko donc faire le lien entre xam-xam ak produit final bi ñuy commercialiser donc loolu laa bëgg au début sax c'était pas évident parce que même enseignants yi sax ñoom dañuy ci cadre boobu la ñuy nekk cadre théorique jàngale xam-xam baa ngi nii point si sa saytu yi li ngay def si sa liggéey xeltu bees saytu bi mën nga ñëw si nga xam ne moo la ëppal solo waaw ci c'est vrai que liñ ma ràññee booy seet ci recherche la moom mooy gëstu ci wàllu amélioration génétique moom mooy nan la ñuy améliorer espèces yi de telle sorte que amélioration bu dinañ ko retrouver dans les générations futures parce que du doon amélioration boo xam ne dafay nekk juste à un temps T dañ koy retrouver ci génération future yi donc ñun ci loolu la ñuy liggéey et bi ma ñibbisee fi Sénégal waxoon naa la li ma jot a def Bordeaux mais bi ma ñibbisee dama commencé liggéey ci kàdd dafa di espèce boo xam ne dafa xaw a doy waar ndax bu ñii di am xob moom bàyyi sànni na ay xobam bu ñii amulee xob moom si la sëgg am xob kàdd dafa di espèce boo xam ne tamit paysans yi dañ ko bëgg ndax boo demee Kajoor Bawol dem ba côté Daara tool yëpp tool boo ci gis di nga fa fekk benn garabu kàdd ci diggi tool bi au début mu jaaxaloon ñu mais biñ ko saytoo ñu gis ne kàdd dafa am benn système boo xam ne dafay enrichir sol bi fi mu nekk daf koy enrichir mécanisme bi tax mu koy enrichir moom mooy fixation symbiotique de l'azote dafay xëcc azote atmosphère bi jaarale ko ci racine yi su ko defee azote boobu moom la plante yi dugub boo ko fa béyee da ngay gis dugub ji nekk wër kàdd gi moo gën a naat que dugub ji nekk à côté donc mu intéressé wu ñu woon en tant que chercheur donc ñu commencé suñuy recherche ci kàdd challenge bi ñu amoon mooy kàdd yi ñuy bëgg multiplier yëpp kàdd yu mag la te xam nañ ne bu fekkee kàdd gi dafa dem ba am âge adulte am ay lu mat 50 60 ans pour nga multiplier ko dafay jafe donc il fallait que ñu rajeunir kàdd gi pour mën ko multiplier et kooku
à l'époque c'était assez difficile ndax maa ngi fàttaliku professeur bi ma doon encadré fii à Dakar pour sama thèse mooy Émile Diouf bi ma yegsee moom la ma jëkk wax mu ne bu fekkente ne mën nga relever challenge bi ay ca bon parce que man maa ngi ci depuis 1 an mais amaguma yoon bu may permettre ma rajeunir ko ma ne ko man moom laa def Bordeaux sur les pins donc mën naa appliquer la nga xam ne moom laa defoon sur les pins jéem ko appliquer fii ci cadre bi ma def ko en 1 mois j'ai réussi alors moo nekkoon sama première publication scientifique fii au Sénégal am na yu ma defoon Bordeaux mais fii bi ma ñëwee c'était la première publication. donc def nga après ay publication yu bëri waaw yu bëri nga ñëw si cadre bi sump tamit liggéey nga si ay yeneen sump liggéey naa ci jujubier sidéem waaw liggéey naa si anacarde mooy noix de cajou liggéey naa bëri na bambou tam liggéey naa ci lu bëri ba léegi sax am naa ci étudiant boo xam ne mi ngi ciy def thèse d'état bon pour mën a être professeur. Ensuite bi ñu jógee ci espèces yi nga xam ne yooyu yëpp ay espèces forestières la ma ñëw nag ci espèces cultivées yi mooy ceeb wax naa sànq ceeb li taxoon ñun ñu intéressé wu ci mooy que dafay am ay zone en Casamance surtout période boobu nga xam ne dans les années 90 il y avait une forte sécheresse maral bu mag bu rëy moo amoon donc fu ndox amul sel xorom ba ca nekk dafay génn te ñoom ñi nekk par exemple Casamance amuñu feneen fu ñuy béyee fu dul foofu alors qu'est-ce qu'il fallait faire ñu jéem a ut ay variétés yu adaptées à la salinité donc si la ñu indi beneen méthode de culture in vitro boo xam ne boo jëlee en terre yi moom mooy organe mâle yi xam nga dafa am organe mâle ak organe femelle. bu góor ak bu jigéen bu jigéen waaw ok bu góor ak bu jigéen donc boo jëlee bu góor bi nga génne grain yooyu nekk ci biir grain de pollen yi xam nga léegi boo ko cultiver parce que ay cellules la yooyu mën nga ci am ay plants donc plants yooyu ce qu'on appelle xam nga laa ko expliquer plants yi haploïdes la donc xëy na mën naa bañ a dugg xëy na ci détails scientifiques yi mais plants yooyu moom la ñuy tester ci ay concentration sel de plus en plus élevée ba dem ba concentration ndoxu géej et on s'est rendu compte que mën nañ ko cultiver ci concentration yoo xam ne de proche ndoxu géej donc ça veut dire que bu ñu ko yóbboo ci àll bi fa nga xam ne xorom si dafa bëri dina fa mën a meññ ñu def ko aussi dugal ko en serre xam nga loolu génn nañ ko in vitro léegi ñu ngi nekk ci milieu naturel ñu def ko aussi yokk ndox bu salé ci arrosage bi ñu gis na tamit ñu ngi continuer di développer ba am ay doom donc loolu moom méthode yooyu moom mooy. boobu méthode in vitro la. waa in vitro. waaw lu ko wutaleex clonage. waaw clonage la. xeetu clonage la. waaw te que dafa am plusieurs méthodes ci clonage. mën nga def clonage boo xam ne da ngay jël benn partie ci garab gi nga def ko en culture mu jox la exactement mooy li ma la doon wax mais am na beneen façon clonage boo xam ne bu fekkee da nga utiliser ay organes mâles boo ko dugalee mën na am variabilité te variabilité boobu la ñuy soxla pour mën a tester ko ci ndox mu am xorom wala tester ko ci yeneen stress yoo xam ne muy stress hydrique muy sécheresse wala yeneen stress. OGM moom mooy. waaw OGM beneen xeetu ni ma koy expliquer booy xool àdduna bi y a une grande diversité nit ñi animaux yi bactéries yi plantes yi lépp am na donc c'est très divers nga wàcc si tu vois au niveau de la cellule nga xam ne cellule yi nekk ci organisme yëpp presque benn affaire bu ndaw moom moo leen di différencier nga gën a wàcc nga dem au niveau de l'ADN xam nga ADN. ADN mooy li nga xam ne moom la nit di transmettre à la génération future. papa wala yaay di jox doom ji jox ko. waaw kay doomam te loolu donc mooy ci ADN bi te booy xool foofu nag ngay gis ne mbiru yàlla ndax unicité moo fa am nit ki
di fonctionner ci ADN noonu la animal bi di fonctionner noonu la bactérie bi di fonctionner noonu la plante bi di fonctionner. ADN mooy jox ARN jox protéine c'est le principe de base. léegi bu fekkee da nga jël benn morceau parce que ADN dafa mel ni kurus ay perle la boo jëlee benn perle nga jële ko ci jën perle boobu mën nga ko dugal ci nit perle boobu mën nga ko dugal ci garab perle boobu mën nga ko dugal ci beneen bactérie te dafay fonctionner comme si fa mu jóge woon la nekk ba tey ñëw benn la waaw. voilà donc loolu mooy principe bu génie génétique ndax da ngay dem jëli benn gène par exemple nga ne kii dama bëgg mu résister à une maladie nga dem gis ci benn bactérie boo xam ne am na gène boo xam ne moo koy permettre mu résister nga jël gène boobu jël sa benn plante man je l'ai fait sur le bissap def naa ko ci arachide def naa ko ci vigna mungo benn xeetu haricot la ñebbe léegi da ngay jël gène boobu nga def une transformation am na nu ñu koy liggéeyee nu ñu koy construire boo ñëwee dugal ko ci plante bi boo ko dugalee résistance bi nekkoon fële moom ngay fekkaat fii. transformation yi ngay wax mun a nekk ci mala bi walla nekk ci garab gi loolu bu ma la déggee mën nañ ko def tamit ci nit ki. ci nit ki loolu doyul waar. mën nañ ko def. parce que mun nañ bu ma la déggee nit ku dul dégg wala dul gis mën nañ ne nan dañ koy def mu gis wala mu dégg. wala nit ku dul gis. wala koo xam ne du wax dafa muuma mën nañ ne kii dañuy def transformation ba ñu am nit koo xam ne day gis di wax. waaw parce que gis nga gis ak wax. du benn gène. gis ak wax aptitude la boo xam ne gène yu bari ñoo koy indi. xam nga même booy xool ci garab bi man ci garab yi laa gën a liggéey productivité booy xool du benn gène plusieurs gènes ensemble gène donc boo jëlee benn gène boobu dafay fekk mu nekk gène bi nga xam ne moom mooy indi caractère bi nga soxla waaw mais bu fekkee c'est commandé par plusieurs gènes kooku du mën a nekk doo mën a changer comme ça par exemple ku gumba nga ñëw sa non. waaye mën nañ tamit mën nañ def ay coppite yoo xam ne mën na doon lu doy waar ci nit. mën naa la wax am na fi mu nekk ni benn cas bu ma mën a citer ndax tamit kii bi technologie bi dafay évoluer léegi cancer scientifique yi trouvé nañu un moyen pour mën ko guérir en utilisant justement technologie génome editing dañuy jël benn cellule boo xam ne cellule au niveau de la moelle parce que yooyu ce sont des cellules yoo xam dañu am capacité de multiplier rapidement léegi cellule boobu moom la ñuy modifier gène bi nga xam ne moo déficient te moo indi cancer bi ñu jël cellule bu xam ne dañ ko defar ba mu baax ñu dugalaat ko ci deretu nit ki mu fonctionner donc actuellement am na en Chine un cas qui a été mën ko publier sax boo xam ne dañu guérir benn nit xale boo xam ne ku jigéen la dafa amoon benn cancer du sang noonu lañ ko guérir par bi ñu dugalee donc justement cette transformation ci deretam cellules yooyu multiplier ñoom ñoo dem ba attaquer cellules cancéreuses yi ba ki la fille là mën a guérir du cancer et il y a yeneen feebar yoo xam ne ay maladies génétiques la yoo xam ne dañ koy judduwaale ñu ngi ciy liggéey pour mën a guérir de ces maladies pour dire que xam-xam dafa toll foo xam ne li ma ko mën a waxee amatul lu ñu mënul def. waaw ndax dem nañ sax ba cloner xar loolu gis naa ko. nu mu tuddati woon sax. Dolly voilà. la brebis Dolly. waaw cloner woon nañ ko. mécanisme yooyu nag ñuy utiliser. loolu yoon lan la ci wax pour ñu bañ a yoon wax na ci dara jëmale ko ci nit. yoon wax na ci dara pour ndax man maa doon gérer projet boobu. parce que Nations Unies bi ñu waxee affaire OGM daf ci indi benn protocole de Cartagena. protocole boobu nag moom la c'est pour le monde entier képp kuy liggéey ci wàllu génie génétique da nga war a conformer wu waaw aux dispositions
du protocole de Cartagena. Léegi protocole bi nag c'est mondial mais da nga koy indi au niveau national créé ci loi une loi nationale ak ay décret yoo xam ne képp ku bëgg liggéey ci wàllu woowu foog nga conformé wu nga déclaré ko benn ñu jox la autorisation wala ñu bañ bu fekkee gis nañ ne li ngay def baaxul ñu jox la autorisation encadré la boo defee produit tamit am na produit bi cercle boo xam ne waru fa génn ba ñu xool ba saytu ko ba xam ne produit bi amul lu muy gaañ ci askan wi amul lu muy gaañ ci environnement bi amul lu muy gaañ ci animaux yi bu boobaa ñu lay sëgg a jox autorisation pour nga mettre ko en commercialiser ko projet boobu man maa ko yore woon de 2001 ba 2004 voilà ñu liggéey si nag am benn loi consensuelle ndax xam nga affaire OGM dafa tàng ndax ay idéologie la kii lii la gëm kële lee la gëm donc du mun a fexe ba ñoom ñu jublu. ñun fan lañ si toll ñun fii si Sénégal wala sax si Afrique. Afrique sore nañ ci nag parce que booy xool pays anglophone yi xëy na question bi dina ñëwaat parce que pays anglophone yi ñooñu gën a avancé que pays francophone yi. Pays anglophone yi xam nga c'est l'Angleterre c'est les États-Unis ñoom ñooy nekk derrière te ñoom ñooy def promotion OGM yi ñun c'est les pays francophones avancé wuñ ci torop ndax France bëggul OGM. waaye liñ si war a xam-xam nañ ko si ñu bañ ñu raw. fi mu nekk ni bloqué nañ ñu de bëggoon nañ ci avancé mais loi bi ma bindoon ndax loi dama ko bind avant ñu may yóbbu ci gouvernement est-ce que du loolu sax moo tax ñu génn ma foofu pour yóbbu ma ndax ma bàyyi projet bi c'est une question que je me suis posée parce que on avait une loi équilibrée boo xam ne dina permettre ni nga koy waxee xam-xam yi ñu mën ko développer ba noppi am cadre boo xam ne dina mën a contrôler liñ ciy def mu une loi équilibrée donc xam-xam dina avancer mais ensuite produit yi nga xam ne mën nañ ko jëriñoo aussi dina fi nekk ma dem ci gouvernement bi ñu changé loi bi changé ko complètement indi li français yi bëgg donc depuis lors kenn mënu fi def dara kenn mënu fi yaay Ken Gassama man su ma la déggee li nga wax nii yëpp yow da nga doon koo xam ne da ngay xeltu di fent di bind ba pare toogoo rek nekkoo rek di def recherche nekk ci laboratoire yi maanaam su ma ko munee misaal néegu saytu da ngay génn tamit dem ci terrain bi di waxtaan ak askan wi dem ci tool yi àll bi yow da nga yaakaar ne recherche ñaar yooyu noonu il faut que mu ànd laboratoire ak terrain. laboratoire dinaa la ci yokkal benn ak commercialisation. yaa ngi dem ci koom-koom bi. koom-koom bi ndax tant que comprendre ñu fii Sénégal que recherche bu fekkee defuñu ko un lien ak produit final bi li nga xam ne moom mooy indi koom-koom recherche bi du avancer dëkk yi ma dem yëpp te yàlla xam dem naa ci dëkk yu bari fu ma dem damay gis ne je donne l'exemple des universités américaines ñoom bu ñu defee recherche balaa ñu koy commercialiser déjà agriculteur bi nekk surtout land grant yi nekk ci autour de l'université ñoom ñoo ci jëkk bénéficier ñu mettre au point bu fekkee am na lu ñu war a seetaat ñu dellu soit saytu ko noonu lay def va et vient ba produit bi net après lu ñuy jëkk a def mooy def ci brevet boo xam ne ñoom dañu xam ne kii ñoom ñoo ko produit ñoo ko découvrir ñoo ko moom képp ku ko soxla da ngay jaar ci ñoom ñu defal la licence nga fay ensuite ki nga xam ne moom moo jënd licence bi ce sont les privés les industriels ñoom ñoo koy jël utiliser ko pour créer seen produit yoo xam ne dañ koy jaay ci àdduna bi yëpp et c'est comme ça que ça marche xam-xam mënul jëriñ tant que defuñu ko dans ce circuit bu xam ne dafay indil comme askan wi. man je connais beaucoup de chercheurs yoo xam ne découvrir nañu yu bari mais lépp ay këyit la ay publication la te publication bu yàggee dañ koy dépasser ça devient obsolète suñ ko dépassé nga nekkat di jëlaat beneen système
te ba léegi ñi nga xam ne ñoo ci war a jëriñu duñ ci jëriñu. dëgg la ndax bu ñuy xool li ñuy wax recherche et développement tumuranke na lool fii ci Sénégal. torop recherche développement tumuranke na moo taxoon man bi ñu ma joxee kii bi agence bu de la recherche scientifique appliquée. dama créé woon benn espace. bu ñuy wooyee espace biopôle. foo xam ne pour jeunes yi mën a ñëw yenn technologie yi ñu jàngal leen ko. moom mooy un peu li ñu bëggoon def ci DER malheureusement ça n'a pas DER loolu la woon dañuy am benn espace boo xam ne entrepreneuriat la ñuy favoriser entrepreneuriat man sax dama bëggoon ñu def entrepreneuriat des femmes d'abord bu ñu ko defee parce que femme moom mooy dundal société. femme bu mu xamee dara da koy transmettre ay doomam xam nga donc et de génération noonu la ñuy développer réew. alors ma créé benn espace mu ngi woon aux Almadies laboratoire boo xam ne 800 mètres carrés ak ay espace dédié espace boo xam ne li ñu doon wax léegi biotechnologie lañ fay def espace boo xam ne dañuy def ay fruits séchés parce qu'on s'est rendu compte que dafa bari perte da ngay récolter ba noppi mango ji boo ko conservé wulee bu baax tu perds tout. ñàkk ko waaw goyave yeeg pamplemousse yeeg yooyu yëpp ñu jël ko def ko benn méthode de séchage boo xam ne sous vide la nga xam ne dafay conserver toutes les propriétés. mu ngi am ba léegi espace boobu. ku fa nekk de ki ma remplacé je crois que moom kiiwul sawarul daal ci yooyu xëy na du vision am waaw du vision parce que bi ma mujjee laajte nee nañ ma espace bi dafa déménager dañu déménager ñu ngi au point E je crois quelque chose comme ça demoon naa aussi créer benn espace boo xam ne TIC yi lañ fay jàngale laser la technologie du laser pour par exemple defar ay tableaux yoo xam ne da nga koy graver sur du verre graver ko sur du bois graver ko sur du cuir graver sur des tissus léegi ak découpe yeeg donc pour faire de la maroquinerie pour faire énormément de choses xaw ma ndegam machine ñu nga fa ba tey indi woon naa aussi ay équipements pour extraction d'huile parce que dañu am ay huile de qualité yoo xam ne c'est très recherché comme l'huile de baobab comme l'huile de moringa l'huile de soumb l'huile de nîmes yooyu yëpp ay huile la yoo xam ne dañu am ay propriétés yu am solo te ñi ko xam ñu koy exporter alors man sama idée moom mooy dañ koy xam-xam bi dañ koy wasaare woo ay jeunes former leen ci technologie yooyu yëpp former leen tamit ci technologie nan la ñuy créer entreprise nan la ñuy gérer entreprise su ko defee bu ñu boolee ñaari déjà am nañu la technicité d'un côté te am nañ aussi des outils pour manager benn entreprise ñu boole ñaari su ko defee ñu topp leen nag di leen suivre ba ñu àgg bu ñu créer seen entreprise du tax ñu bàyyi leen dañ leen di boole ak ay professeurs yu nekk faculté de sciences wala faculté de médecine wala ISRA wala ITA boole leen ak ñooñu su ko defee problème bu ñu mënti am ci développement produit bi ñu mën a jublu ci ñooñu. Yaye Kane Gassama nga doon soxna ba pare nekk ci xare xam-xam loolu jafewul fii ci Sénégal. bon jafewul man xam naa ne xam nga nit boo gëmee dara bu fekkee. xam nga ne am nga jaboot. waaw am naa njaboot bon yàlla may na ma ñaari bant macha allah bon il se débrouille très bien bon kenn ki États-Unis nekkoon keneen ki nekk Chine bon bi ñu paree seen étude bien sûr fa la ñu dem pour àggali jafewul parce que c'est vrai que pour nga boole ak une vie familiale normale c'est un peu difficile ndax man su ma duggee labo waree def benn manipulation mën na ma jël toute une journée ba 22 heures ndax su ma ko arrêté damay perdre lépp donc foog mu reprendre donc su ma xasee ba commencer tant que manipulation bi jeexul du ma arrêté te yooyu tamit mën na créer ay incompréhension au niveau de la famille bon nga nekk ci labo bi peut-être yow kenn sax man kenn il m'arrivait souvent d'être là-bas toute seule
et baa ngi ci samay tube yeeg mélanger fii di donc peut-être les gens peuvent ne pas le comprendre man sama passion bi ma am pour la science, passion bi ma am pour les biotechnologies. Et ça peut-être mën na indi ay quelques incompréhensions, mais ça ne m'a pas empêché continuer li nga xam ne moom laa gëm, tout en essayant de ménager les deux, mais je continue. Yaguène Gassama nga doon universitaire jàngalekat Ablaye Wade gis la ne daf la bëgg a def jëwriñ ci gouvernement Sénégal nga yor recherche ak science nekk universitaire ba pare nekk ci langue politique loolu jafewul woon. C'est vrai que xëy na fii université di doxe ak ni politique di doxe du benn ndax université surtout recherche c'est la rigueur da ngay poser hypothèse dem ko démontrer loolu te boo ko démontrer da ngay wane comme ñun ni image yi nga xam ne moom yi défilé day wane lii nga découvrir ba mu leer ci bëtu ñëpp nga bind sa publication yóbbu ko ci ay say pairs mooy peer review ñooñu wax ndegam lii nga def baax na wala baaxul. Politique nag neneen lay doxe yeneen tànk lay doxe politique da ngay mën a communiquer mën a wax mën a stimuler les gens mën leen yóbbu xëy na ci li nga bëgg waaw avec xëy na un langage bu juste wala un langage bon qu'il est moins donc du ay stratégie yu yem yoo xam ne mën nañ leen comparer parce que c'est totalement différent man nag bi ma duggee ci gouvernement bi laajuñu ma politique non laajuñu ma ko dañ ma ne dañu bëgg nga indi fi loo xam ne mën na développer recherche bi loolu lañ ma laajoon donc ci laa liggéey donc ma créer un projet boo xam ne dañuy def benn centre africain on appelle CARA, Centre africain de recherche et d'application. war a créer un parc centre bi sax pour xëy na mën naa ci dugg tuuti dafa di benn plateforme boo xam ne maa ngi ko bëggoon situé à Diogo foofu amoon naa fa presque 500 hectares. fan la ci Sénégal Diogo c'est derrière Tivaouane ci booru géej gi après sax benn usine ay australiens ñoom ñoo jël site boobu pour extraire fa zircon parce que suuf si dafa riche en zircon. foofu lañ ma joxoon ma defar plan yi avec différents volets énergie TIC biotechnologie même les ressources naturelles sunu garab yi li nga xam ne moom lañu sunu maam yi bàyyil aussi ñu seet nan lañ koy développer ndox aussi nan lañ koy amee ci anam yoo xam ne dafay wóor ba noppi nekk de qualité donc loolu moo nekkoon centre de recherche bi mu nekk war a nekk un centre africain ma dem défendre ko au niveau de l'UEMOA d'accord pour mu nekk un centre à vocation régionale. en africain. waaw ma dem banque islamique de développement pour que ñu financer ko donc banque bi tamit joxe accord am ndax ñoom tam dama ñëw ñu ne ma lii rek lañ doon xaar. ndax souvent ay projet ci ay éducation ay commerce ay yooyu li ak agriculture la ñuy gën di gis mais kii c'est le premier projet boo xam ne science et technologie uniquement la donc ñun dinañ ci sawar pour financer ko donc c'était un projet d'environ 13 milliards ma amoon idée aussi créer benn espace boo xam ne projet boobu àpp na dem na ba. amoon naa ci bon une partie de l'argent ñëwoon na on avait 3 milliards. Année boobu laa génn ci gouvernement bi ki fa ñëw remplacer ma c'était professeur Christian Sina Diatta un collègue de la faculté des sciences moom moo ma remplacé donc il ne comprenait pas vraiment la vision du projet bon donc moom nee na mënu ko woon continuer ma amoon aussi beneen projet boo xam ne parc scientifique la tous les documents sont là wala bëggee mën naa leen woon tous les projets parc scientifique et technologique parc boo xam ne da ngay jël chercheurs yi boole leen ak secteur privé ku defee
chercheurs yi dinañ xam lan la secteur privé soxla bu fekkee mine la bu fekkee agriculture la production de semences production d'engrais ñoom ñu dem seen laboratoire yi def recherche yi secteur privé tamit lépp lu ñu génne comme résultat ñoom ñu mën ko approprier pour augmenter seen plus-value et espace boobu nag moom mooy parc technologique boo xam ne bon bëggoon naa surtout ITC yi moom mooy technologie de l'information et de la communication prépondérant ñu jël ay secteurs yoo xam ne Sénégal am na ci je veux dire une forte croissance sur le plan économique sur le tourisme c'est la pêche et cetera donc secteur yooyu ñu jéem ko ak l'agroalimentaire voilà donc secteur yooyu la ciblé woon ensuite ma ne bu ñu boolee chercheurs yi ak secteur privé maintenant c'est la société faut que ñu socialiser la science maanaam mooy faire en sorte que képp kuy sénégalais xam lan moom la war a mën a jëriñu ci wàllu science créer ay espace ñu ngi ko wooye woon ay centre de recherche et d'essai un peu partout Plateau amoon na fii wetu Rebeuss amoon na Saint-Louis am na Thiès am na Ngaye Mékhé un peu partout mais ay centres yoo xam ne dañ fay indi ay technologie ay xarala mais société bi moom mooy taalibe yi parce qu'on a formé près de 2000 taalibe jox leen ordinateur wan leen lan mooy les différentes composantes bon souris beeg primaire beeg wan leen écran bi nan lañ koy utiliser nan ngay duggee sur internet wan leen. ay pencum xam-xam la daal mun nañu wax. pour la société dootul penc boo xam ne scientifique yi rek ñoo fay nekk mais société bi ñoo fay nekk salon de coiffure yi dañuy daan soxla filmer bu ñu liggéeyee ba noppi ñu filmer seen c'est de l'art bu ko defee ñu koy mën partager wala ñuy def seen publicité bopp xaw ma ñaata salon la ñu former ñi nekk fële Ngaye Mékhé ñi defar dàll yi nan la ñuy découper cuir bi nan la ñuy defar ay design si les babouches loolu tamit dañ leen doon former donc c'est en fait génne science de l'université génne recherche des centres de recherche génne ko wasaare ko pour que société bi mën ci bénéficier donc man ñetti mamel yooyu ci laa doon liggéey bi ma nekkee ministère waaw donc infrastructure parc scientifique ak socialisation. dëgg la lan yow mi nekkoon jëwriñ bokk ci gouvernement Sénégal lan nga jàng ci sa ci politique ci Sénégal ba nga nekkee ci gouvernement bi. politique daal doxalinu politique lan nga ci jàng. dafa doy waar ndax xëy na ni koy nit ñi di doxale moom moo tax ñu bari bëggatuñu wax sax waxu politique waxatuma laaj di ci dugg man su ma ci duggee peut-être c'est pas ma vocation ndax man duma politique waaye je me disais que bu fekkee la lutte pour le pouvoir da ngay xeexi pour am nguur ñii nga xam ne ñoo fi nekk ñu ngi xeex te man maa ngi ci biir nguur gi mënuma seetaan lem samay loxo naan man waa scientifique laa donc duma dem au combat damay dem takk sama sër ba mu dëgër dem xeexi outil même bu dee benn voix sax dinaa ko indil donc loolu moo ma ci dugaloon mais c'est du sama vocation te man sax ni ma ko doon doxale à Thiès les jeunes xam nañ ma fa ndax dama ñëw ne leen man politique de développement laa mën a wax fii du politique politicienne damay ñëw ne leen lan ngeen soxla da ngeen bëgg formation mu ubbi foofu benn centre boo xam ne ay informatique formation en informatique parce que xam informatique moo gën a yomb pour soit nga mën a kii machine nga mën ko réparer wala nga mën ci am yeneen jumtukaay yoo xam ne dina la permettre yow nga am xaalis yóbbul ay jigéen ñi ay machine pour ñu mën ci liggéey yóbbul leen ay espace de teinturerie ak ay un espace avicole bon donc loolu laa doon politique du ma ñëw ne leen di leen dig ne ñëw leen jàppale ma ñu gagné après ma jox leen xaalis déedéet man ne naa man ministère bi ma amee sax dafa yorul xaalis foofu ñun amuñu recherche scientifique amuñu xaalis suñuy idée la ñu am ak suñuy xam-xam nan lañ leen ciy dimbalee xale yi na ma ñun loolu la ñu bëgg
ndax dañuy may une fois xëy na mën nga ñu may benn 10 000 ah 10 000 bi dañ koy lekk mu jeex waaye boo dugalee xam-xam suñu bopp ñun dinañ xam nan lañ koy jëriñoo ba ëllëg mu indil ñu xëy na ay millions ñun loolu la ñu soxla noonu nag laa doon doxalee man à Thiès. nan nga jàpp léegi ne na la ñuy def ba xam-xam am doole fii ci askan bi yan pexe. formation moom mooy base bi. il faut que ñu former jeunes yi xam-xam baa ngi fi de mais dañ ko war a wasaare ñu am na ay actuellement j'ai vu que gis ay structures yu bare ñu ngi def formation des jeunes ci domaine yu bari sax muy domaine agriculture du domaine de pêche et tous les domaines donc centre de formation yaa ngi ci mais maintenant li des mooy accompagnement bi war bi nga xam ne moom la ñu war a accompagner jeunes yi ba nga xam ne ku am xam-xam ñu teg la ci yoon ne la boo defee lii boo awee fii di nga am lii loolu moom moo des parce que foog nga leen tam bàyyi leen noonu dans la nature. dañu nekk jamono joo xam ne dëkk yi dañuy ci xam-xam la ñuy rawante. ci xam-xam la ñuy rawante mooy économie du savoir dëkk boo dem fi mu nekk ni booy xool intelligence artificielle du tax ñu koy promouvoir fi mu nekk nii ñun def nañ ci benn document parce que ñun en tant qu'académicien dañuy xelal aussi nguur gi ci technologie yu bees yi nga xam ne mi ngi ñëw nan la ci Sénégal war a mën a bénéficier te bu amee ay risques tamit yan risque la te nan la ñuy encadrer indi ay lois des choses comme ça. ndax yaa ngi bokk ci kuréel yoo xam ne ñi ngi xalaat ci science. mën nga ñëwaat ci kuréel yi nga xam ne association yi nga xam ne yaa ngi ci biir. waaw bi ma doon wax Sénégal ak ci Afrique. waaw bi ma doon wax ni moom mooy académie des sciences man maay vice-présidente bi maay présidente section sciences fondamentales appliquées et innovation te ñun suñu liggéey mooy xelal soit ñun ñu jël suñu autosaisine taa ñun ñooy jëlal suñu initiative bopp ne dañuy traiter tel document tel dossier jox document bi président wala président ci boppam moom moo ñu naan bëgg naa ngeen xoolal ma tel sujet ndax lëmbale na àdduna bi te Sénégal foog ñu xam ban position la ñu war a adopter mooy par exemple sur les OGM ko président moom moo ñu ko sant dañu bëgg naa nag ngeen wax ñu ndax xam nañ ne ñun amuñu parparloo. président actuel Macky Sall. non bi Ablaye Wade la woon waaw Macky Sall moom daf ñu solliciter si je pense le roaming je pense roaming bi nan lañ koy defee ba de sorte que xarale yi gën a accessible mu bañ a am ay différence entre les pays boo nekkee Mali mën a wax ak ku nekk Burkina Faso et cetera donc je pense defal nañ ko benn document sur le roaming donc ñun loolu moom mooy suñu yéen a ngi xalaat ci 5G bi rek 5G bi dinañ ci yegsi waaw parce que am nañu ay informaticiens yoo xam ne ñi ngi ci groupe bi 5G bi c'est vrai que temps yi moom lëmbale na àdduna bi waaw te gis nga position Emmanuel Macron bi mu jël par rapport à la 5G moom nee na nañu dem bon il y a des soucis il y a des problèmes mais il faudrait que ñu dem comme on dit learning by doing mooy li anglais di wax xëy na moo bopp moom moo gën a kii ci man c'est-à-dire di jàng ci li ngay liggéey learning by doing donc ñoom xëy na position boobu la ñu jël mais ndegam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo agsi ci niveau boobu ñoom ñooy jël ay garde-fou waxatuma la ak ñun intelligence artificielle pour ma dellu si ci problème bi mooy que les données yi nga xam ne si la ñuy sukkandiku pour créer par exemple ay Siri pour créer toutes les applications yi ngay gis ci téléphone yi smartphone yi fan lañ koy jëlee suñuy données yi nga xam ne boo cliquer dugg ci benn site xam nañ ne Pape Sène kat intéressé wu na dugg na ci site bi peut-être 5 fois wala 6 fois dans la semaine donc dugal nañ ko ci information. te si biir loolu. li tubaab di wax souveraineté numérique. da siy dugg maanaam nga xool daal yow nan ngay def ba kenn du ñëw sa dëkk. di say données yooyu noonu mu la siy espionné wala di xool nan ngay doxalee nan ngay xalaatee. di la exploiter surtout di ko exploiter parce que ñoom dañuy jaay seeni produits te ni ñu ko mën a jaay mooy xam yow Pape Sène lan nga bëgg lan mooy sa priorité
buñ ko xamee dinañ la jox produit bi nga xam ne dafa méngoo ak yow li nga bëgg. Alors cette souveraineté nag ñun ñoo ko war a mën a protéger faire en sorte que suñuy données yi ñu am ñu mën ko garder dans des bases de données sûres sécurisées balaa ci kenn di accéder. kooku tamit c'est un gros problème mondial, ce n'est pas seulement celui du Sénégal waaye problème àdduna bi yëpp la. waaw ndax intelligence artificielle mën nañ ci def lu ne dans tous les domaines, muy santé, muy agriculture, muy transport, muy véhicule autonome yi, il y a énormément de choses. te donc monde demain bi foofu la jublu foofu la jëm te kenn mënu ci dara foofu la jëm donc ñun suñu rôle moom mooy dañuy alerter ni lii kat peut-être baax na pour tel domaine waaye suñ ko encadré wulee ëllëg mën na indi musiba. C'est comme aussi le génie génétique ndax bu fekkee dañuy def ay modification ci nit parce que mën nañ ko léegi am na ñu ko def ay bébé ay jumeaux ñoo ko def modification mais li ñu def sax xëy na pour te dire grawul ndax les parents dañu amoon HIV léegi pour éviter que bébé yi bu ñu juddoo ñoom tam ñu am HIV. mooy sida waaw ñu bañ a am sida. léegi dañu jël benn gène boo xam ne mooy protéger bébé yi contre le sida donc xale yi bi ñu juddoo ñoom tam amuñu benn mais noonu ñuy dugale ay gènes ci bébé yi noonu la ñu mën a dugale yeneen xam nga yaa ngi fàttaliku avec Hitler. waaw musiba yooyu l'eugénisme mu ngoog ne ñi gën race yi gën nii la ñu war a mel. dañu war a njool dañu war a am les cheveux blancs les yeux bleus. eugénisme loolu nag génie génétique mën na ko permettre. te donc foofu il faut que ñu réguler ko képp ku ciy liggéey ñu xam ko ñu xam li ngay def xam fi nga jëm ndax bu fekkee da nga nar a dem foo xam ne ëllëg ak si biir mën na gaañ askan wi ñu mën la arrêter très tôt. waaw donc technologie boo gis am na ses points positifs mais am na aussi ay aspects yoo xam ne foog ñu saytu ko bu baax balaa ñu ciy sori. na bokk yaa ngi koy wax léegi si kii académique. na lu tuuti sax. académie des sciences. ak yeneen jotaay. waaw maa ngi bokk tamit ci benn kuréel boo xam ne Union africaine moom moo ko créé kuréel gi ñu ngi koy wooyee high level un panel de haut niveau sur les technologies émergentes. mooy technologie yi nga xam ne ëllëg ñoom ñoo nar a doxal àdduna bi te ñun dañu war a conseiller Union africaine ci technologie yooyu wan leen comme ni ma ko waxee nii rek lan la ci Afrique mën a jëriñu ak yan réglementation moo war a accompagner l'utilisation technologie yooyu. alors ñun conseiller nañu Union africaine ci génie génétique bi Gene Drive parce que Gene Drive dafa am lenn loo xam ne daf ko mën te daf ci am solo mooy lutte contre le paludisme. ndax booy xool fii sa Afrique li muy rey si biiru li muy rey ci ay xale li muy rey ci ay jigéen yoo xam ne dañu nekk en état de grossesse dafa bëri c'est des millions par an Afrique Asie Amérique donc technologie boobu dafay modifier moustique yi ba moustique yi dootul mën a transporter plasmodium bi nga xam ne moom mooy indi paludisme buñ ko modifier bàyyi ko dans la nature léegi ñoom dañuy reproduire ak yeneen moustiques yi te buñ ko reproduire dañ koy jox gène boobu. donc dinañ dem ba dañuy am population boobu de moustique boo xam ne benn du ci mën a transmettre. sibiru ba sibiru. alors donc loolu benn technologie la ñi ngi ci di liggéey chercheurs yi def nañ ay tests gis nañ que ça marche moom la ñu proposer Union africaine. deuxième technologie bi mooy ci dans le domaine de l'agriculture mooy agriculture de précision parce que dañu bëgg agriculture utiliser ay moyens modernes ay ak dabaak ay charrette yooyu moom je pense que il faut que waaw dafa war a jeex léegi ñu ngi leen proposer ay drone gis nga drone ni muy mën a capter ay images boo ci defee ce qu'on appelle ay capteur dina la wax ndox mi ban profondeur la nekk dina la wax les éléments nutritifs est-ce que riche na wala richeul dina la mën a wax yan insecte bu fekkee dafa am ay feebar yan feebar moom moo ci nekk
su ko defee kii nga xam ne moom moo am toolam à l'instant bu fekkee am na feebar dina ko mën a xam et agir au lieu que muy pulvériser tool bi yëpp dafay seet fi nga xam ne foofu la infestation bi nekk foofu la feebar bi nekk mu pomper foofu kese. bu fekkee dafa am ay poche de sécheresse moom mooy fi nga xam ne amul ndox mu ñëw foofu arroser ko donc dina ko permettre du mu bañ a yàq bu limiter intrants yi muy ndox fertilisant pesticide yi muy utiliser donc dina tax mu gagner en revenu au lieu que muy pulvériser peut-être 5 à 10 hectares xëy na une partie foo xam ne foofu la maladie bi commencé foofu rek la pulvériser waaw parce que yeneen yi soxlawu ko te donc technologie yooyu dafay permettre agriculture bi gën a productive. beneen technologie bi aussi bi ñu conseil Union africaine c'est les micro réseaux microgrid dafa di ay dans le domaine électrique ay système yoo xam ne dafay ànd ak intelligence artificielle dañ koy boole ak ay panneaux yoo xam ne solaire la wala ñu jël énergie éolienne wala ñu jël beneen forme d'énergie au niveau des villages yi nga xam ne amuñu électricité ñu installé ko fa microgrid su ko defee village bi dina am benn système boo xam ne dafay autonome par rapport au système de la Sénélec ñoom ñooy produire seen propre électricité mooy li Jeremy Rifkin di wax 4e révolution industrielle foofu la ñu toll justement 4e révolution industrielle parce que dañuy boole maintenant toutes les technologies mun ki nekk en physique dafay liggéey ak le biologiste dafay liggéey avec le chimiste donc toutes les ak intelligence artificielle bu fekkee ay informatique la donc ñoom ñëpp dañuy nekk ci benn ligne dañuy bokk liggéey bi parce que objectif bi benn la waaw loolu mooy un peu moo indi 4e révolution industrielle bi avec toutes ces technologies yi nga xam ne moom la ñuy développer. Professeur Yaye Gassama nga doon tamit soxna bi njëkk a jiite chaire scientifique fii ci université Cheikh Anta Diop bu fekkoon da nga bëgg am loo xam ne da nga koy bàyyil xale yu jigéen yi la bëgg a feelu lan lay doon. liggéey li ma leen di conseil mooy nañu gëm seen bopp te xam ne liggéey rek moom mooy mën a tax nit réussir gëm ne li ñeneen ñi am dans les autres pays en termes de croissance li nit ñi am ci xarala mën nañ ko am fii waaw ndax man xëy na j'ai été maa fa jëkk mais am na ñeneen ñu ñëw après man ñu bëri te ñooñu tamit xale yu am jom lañu xale yu am xadar xam nga ñu koy wooye ñu xale yu vraiment qui en veulent ñoo xam ne dañu engagé ci wàllu science la ñoom dama leen di wax parce que j'ai été mentor ndax bi ma commencé faculté de sciences si laa dugg ci benn kuréel boo xam ne FEMSA moom mooy kuréel boo xam ne dafay pousser xale jigéen ñi nekk lycée ne leen science amul dara lu ci compliqué il faut ngeen démystifier ko foog ngeen xam ne jàng la comme ni ngay jàngee physique ni ngay jàng plutôt lettres li ngay jàngee anglais da nga koy jàng jeex na donc noonu laa daan def nag tour du Sénégal dem ci lycée yi dem gis xale yu jigéen ñi waxtaan ak ñoom wax leen fi ma jaar comme ni ma koy waxee ak yéen nii sama parcours fi ma jaar yëpp ni ma sama papa jàppale woon ba ma yegg si ak ni ma engagement bi ma am ak ni ma bëggee passionné de la science bon yàlla def bon am na ci ñoo xam ne ci la ñuy gis seen vocation daa am naa sama benn xarit moom yaa jën mën a man dama sonn ndax xale bi damay wax ba sonn pour mu jàng ay mathématiques mu jàng physique pour mu jàng chimie waaye boo ko wax mu ne maman man daal yii moom gisuma ci avenir yi neexuma mu ne ma ba mu la déggee nga wax sa parcours wax expliquer amul benn jafe-jafe daf ma woo ne ma vraiment madame dama lay remercier ma ne ko lu tax Diamy qu'est-ce qui se passe mu ne ma man kat sama doom bu jigéen bi Abi dafa ñëw ne ma maman léegi daal dama bëgg nekk professeur en sciences mu ne ko oui mu ne ko lu tax mu ne ko man daal tey dama gis madame Yaye Gassama muy wax di expliquer parcours am di expliquer fi mu jaar nañu jafe-jafe yi mu am ak ni mu engagé
ma ne kon man war naa ko mën a def noonu elle s'est inscrite après def filière scientifique. Donc xam naa ne kooku xëy na si laa am feedback am mais xam naa ne am na ñeneen yoo xam ne bon xëy na waxtaan comme nii ñuy def nii tey dafa am solo ndax waxtaan bon xëy na bu ñu nee waxtaan sax mooy tànn wax waaye dañuy jàngale waaw fi mu nekk nii dañuy jàngale dañuy xamle donc véhiculer information boo xam ne ëllëg dina jëriñ askan wi information boo xam ne dina jëriñ jigéen ñi ndax mënuñu bàyyi la moitié de la population ci état bi ñu nekk góor ñi ñoom ñooy wax jigéen ñi ñooy déglu jigéen ñi dañu war a mën a wax li ñu xam wax fi ñu bëgg jëm wax ñoom lan mooy seen mëbët lan la ñu bëgg ci seen réew te bu ñu leen joxe occasion yi comme ñii ni ngeen ma joxe occasion ma wax dina tax xale jigéen yu bari buñ ma dëgloo dinañu man kat war naa mën a def war naa mën a àgg fii war naa donc c'est un espoir dañuy ubbi des fenêtres dañuy ubbi des portes on crève ce qu'on appelle le plafond de verre parce que boo nee man mënuma àgg fii te nga gis kenn koo xam ne peut-être sa yaay la sa tante la wala sa bàjjen mu agsi yenn niveau yi da nga naan mais pourquoi pas moi xam nga donc je pense que yu demee nii man de vraiment maa ngi leen di sant vraiment di leen gërëm. soo bëggoon ay jikko yoo xam ne dafa war a sax ci Sénégal yan lay doon soo sañoon. yan jikko la ñu war a saxal fii ci Sénégal. fii Sénégal jikko yi fi commencé nañu yàqu Pape. commencé nañu yàqu ndax li may gis ci réseaux sociaux yi ñaañante bi xaste vilipendé du jikko yu rafet non du jikko sénégalais donc war nañu dellu si waat continuer di wax dañu war a continuer di wax di jëf tamit pour que ñu delloo si xale yi delloo si leen ci ay valeur gëm sa bopp d'abord gëm li nga doon nous sommes des Africains nous sommes des Sénégalais gëm li nga doon gëm ne fii nga war a tekki gëm sa réew fonk liggéey am solidarité entre nous am respect ak sutura pour man c'est extrêmement important respect sutura gëm sa liggéey gëm li nga doon fonk sa réew dafa am solo donc waxtaan yu demee nii ak ñeneen modèle yi ngeen di indi dafa am solo ndax ay royukaay lañ te Sénégal bari nañ ay royukaay ngeen indi leen ñu waxtaan ak nit ñi waxtaan ak askan wi ñu xam seen parcours xam fi ñu jóge fi ñu jaar ak fi ñu yegsi dina tax xëy na xel yi dellu si waat. lan ngay tëjee waxtaan bi di leen remercier di remercier toute l'équipe. sama xol sedd na vraiment parce que yu demee nii dafa am solo remercier équipe bi remercier Fary waaw ndax moom ma woo ne ma dañuy def benn émission bu ñu woowee héritage ma ne kooku am na solo mu ne ma dañu bëgg nga ñëw ndax sa parcours sa jaar-jaar bëggoon naa nit ñi gën ko xam ma ne ko ak ñan après mu limal ma quelques personnalités ma ne ko c'est très important ndax fii ñu toll nii xale yi loolu la ñu soxla c'est un dialogue intergénérationnel ñun suñu wàll jàll na parce que agsi nañu fa ñu waroon na agsi mais ñun ñoo war a wax pour que xale yi mën a dellu si waat ñu teg leen ci yoon. vraiment di féliciter leen parce que c'est une initiative bu am solo la vraiment maa ngi leen di féliciter du fond du cœur di leen ñaanal nag vraiment li ngeen ci yaakaar yëpp yal na leen ko yàlla defal te yal na leen ko yàlla yombalal. ñun tamit yaa booy ñu ngi lay. gërëm di la. merci li fi wax am na solo lool di la jox lii mun nañu wax ne jukkeel la. si sa liggéey ak sa Pastef fii si réew mi. merci beaucoup guy nag boo ko gisee moom guy mun nañu wax ne dëgëraay bi. ak njàmbarte mun nañu wax ne ay mandargam lañ. donc ñoo la ko baaxee la tamit téere bi. tudd politisez-vous ay ndaw ñoo ko bind. di ñaax seen yeneenti ndaw. ñu jàpp bu baax si réew mi ni muy doxee. mbokk yi li moo doon seen
ñetteelu limatu héritage jërë ngeen jëf